Classique FM. Tening xane fo dir fo ñal xar ba xey fo ñal tadik no xol meuy 2024 o fog sere do fogam bay fasini mo ta fogul naxay tay nif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam tokum gid marog juli no tuler to do hale salatu wassalam gid ma fap fayay jegam o dayo mak da ko xet fo nun men ne imertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h nos émissions comme Basil neke na Zik FM 89.7 nous yonaten fonde bandonga sinig Aliou Badara Dien Fambay Kalom Gidim Fop Diok Fop Panjal Sedan Fop Itam Jam Fo Salam da Itam num tox reda na rogo yal Omado Partarab dana inanun ndako num tungid ma tox reda na den kilifa bini kilifa dafo kilifa chosanka reda na roga min na den pam in nda itam we adoxna roga wasana den paka den to wana den nambela bubula arjanna nda itam basil na dan rajna ci roga laqa den bo ma yaqa faderna wanu changaruka def no hopital mbit no pinka sedan rogo yalla safara kam naga wambin nomad sedan rogo yalla gaynak bodonum tuwit kam basil ne nda faw itam ne meran malaita wete danga bis na gilla sax dan roga wet xabuntu xiwal den bodonum tuwit kam basil ne ko ndjala paxu fog serer kino kin no gonum fo sima xolum fo mata fodno mbaxtu rek xajta in yif ne bando nga sinik Aliou Badara Dien Fambay Kalom asoba nga ngiro xom nga dana ng itamo yeng jam fo basil ne no anda koy kom ne ta saxta mi fotena refa Royal Kalom Bay Kalom Diouf bo injom fonko dam xajin ta hiro fo fogole itanga sogo ngar fo genar in no jetaay le boray boya 0 rafad ka felanga rogo yalla Kalom Bay Yal Kalom Diouf nu yare jam Aliou maxey xir wak maxey jawang jokandal la ngeen baro xore jam jam som gidma acha ma gabat kay tam simin waxtu fekke wena nan gilway me kena Zik FM Dakar 89.7 kino kin simlang no gono fo sibangolof ndeti tam simin kelifati ne kelifa adake ndof na sate fe sak wala den ñaan ñaan na roga wasa den mabirin simna itam kelifa kedo na meke de media simna den kino kin gono fo sibangolof ñaan den roga wasa den mabin projet kedo na mabin roga sot an fop une simna itam we mbokit na chalel ke kino kin simna ngono gono fo sibangolof kino kin tam ñaan nang roga damtu no chalel ke simna we ndof na bin simna ndof na tafil fe winen tambar fo jam winen ngari day tam badit fo jam wen jirte ndabu den ndof no pinke mbara hopital ke roga fi dambut fo jam wen ne tab na tuten dam den trouve cho baren den no bayno matu ka sodi batak den basil ne wen ne den adu roga ji gala den awasa den paka den wen ne ten den de tunu gila sax anda dik matole den ya sam na kuina sa te fe tab to kudam ko tit ka ma trof ka karamal ka den ali wut ding indo fo haye 13 mai 2024 meke emission kam basil immeuble abdou fatah mbake studio elage mansour mbay ali isim na kino kin no gono fo simangolof emission itam kam basil ali badra je fa bay kalom Elle tombe au bout de la roquette, comme émission composée car numéro K. Au fil de 88 628 89 90 au poste 1. Balafi 88 628 28 28 au poste 1. Allez, ici, nous avons fait Sénégal. Faut que nous avons fait ici, nous avons fait aussi Bangol. Ici, nous avons fait Ngayeling. Jokan Jalapa. Jokanjala pa Mbay Kalom Diouf Yal Kalom jerejeuf Cherif Bekay ñu fanan jaar Jokanjala pa ko fogolé mo andan ko itam comme né yok jaaku ngatu nono affiche fé indalin men genar rafela nga rogo yal ka jé tayilé
def artiste tam mayon fo xana dam tan wel tan xana jetaay la yaaj lol roga yona nga ten itam fi lek itam jaako andafu lexe indalil na yon kanan gilo hakimale ki baranga koy sogo ngir waden ngaja den de ngir wo itam o fogole yengan koy isogo ndoki dino jetaay le boya minuit fat ka fe la nga rogo yal yak inan gilo keke ndet ndakunum ti Zik FM. Zik FM. Waka wo ondan waka mo ko wetandok igno mamo kenere ko dunia
de la devekan me jaman do xena ref Pierre Mamadou Ndour agen satefa ngo yakop fogum wetiange na gayo taxna ko yum etaki malen ten ref ka djego del mola madame Camara Merna laya ten refuye fat imbasta yifwe inortina men yamme candidate u kam in roga fi danre sandetto ala kulwal samanid ino xan isop kaden si hommage nene abakandin no pindef kanone kelfa o ndayi tam me kande u ñowa fo in tok adna xane da adox okay tam xu merna wetan wawe inortina men ba sexe gara xedante nit faaw wi ne betan do xang yamola do rek Je suis un peu plus de temps. Xedana kino kin jam kam sa le Senegal amin wi andone ka def nu baxtu ka xanan gilwayin ya sam o yalla xewak na fop aussi tam adawna den jam ndax tam bagu nan gilorte in yif amoni nan gilorte in xen ñonga fu ngay def na amin amin ya rabbi joka jala pa xadim simno semres ko roxe kan nu yare jam wa yare jam yare jam jam sayidina salim kan Je suis allé à la maison de la Sénégal. Mo ok na wagna tewlota emissioné dal me fe siaré nga paxa pax joko ndjala pax aïcha numtu wit no Mamadou Ndour fe andone ten refu artiste fe Saliou Kane noné imbetantika taref anone ka damtan itam taref ke mojena soxla no tialal yam xate bando nga xin wanga am bugo ñew dat ke def na ciosan serer faw itam te jegwa mbod na dena ciñ andamta den no ke dembi a roga fi axane maxe sogo ga rafo nun nda itam wa mo laye ku ñaj na kamane bom wago dal no xeref na Pierre Mamadou Ndour gannaaw rok fop no Saliou Kane fe ke refu alors Mamadou gon le ref na gon len troupe ne wonane Gonne trop même quoi alias acte de signe alias acte de signe alias acte de signe yo alias acte de signe quoi au détanga alias faut gamme beaucoup trop ref acte quoi au détanga non même moi les mots les netafod netafod faut gamme apio mais non moi les netafod netafod na kamai nous basa nam tena fangan tuba parce que a signifie éthique a c'est la signifie éthique a télé aussi tama signifie éthique bon ah le falak non acte ne alias ne leanum te def mbokator ne ak to koy te def artiste a c'est le test technique culture manam culture ne ignou de dayo te le te technique a talent wax deug fa la refé ka elel tinou amé roga ci intala aussi tam ndax te talent rogo na ci tan voilà talent ohale te def exemplaire ke tax na koy modjo apprécier maga te refé talent ne o djegangan ko refé talana anone ka def exemple djégué o ndirign ku wagona wag ko refé ka anone ko djégté exemple refé djégué o ndirign té tay ila l'artiste culturel trantio du sin sin ka garol ala acte du sin manam bokator né anone artiste né anone ka djégo an soko djég tala soko talane tane aussi ala lel taf exemplaire so agen sin maga faxako dum ka ga tektu ala acte du sin alias acte du sin d'accord depuis amban ke refna groupe léné agenou bon de tanga groupe ala acte de signe koy wax deug fela mi ñi commencé de tanga wa gam lay en 2019 dal té groupe ena wa soso en 2019 groupe ena soso donc hakida be taxo tolo fu lu imba ga ngano voilà exactement OK d'accord khabisidou ogenin groupe lene ki waral la ken koy taxé taxnam genn groupe len té refé no mbino re dum to o sé na lay mbin ama kanga aussi ama xaw xaw ka maya nga aussi tam xan pin pinangar kam fo genene sin serel nene asa ke nande mori aussi tam ka ga waral fo kene reda mo biñ groupe dana le étoile du bowl Pierre Sarr numéro 2 ah d'accord au Max Joël voilà au Max Joël Sarr OK reda maga en 2017 janga était no ko refna o mbej koy fe ca ya ga waga fu lim guitar
def na mbecc bo mlay ko aji gay ke mo nya jigon jirign mbecc aji ga on jirign me aji gay ko hupuna on jirign ndax tamer tanga bo acha fakim ta jigna ne wagate inorti aji gay ka soxla ma kam waro jangi guitar koy nagafum aussi tam berno jang guitar refte bonena en 2018 aussi tam roga fi am jeu ta premier partie yakana gram koy wak atami jeu premier partie mais kam jeu premier partie bo pare te guitar le fi era ngay mbet fetchik voilà refte bog la choge hos ande o wa grefa fule meme tane reime me ko indi ko wax deg fela wara mi odet ni wag mo fi itam bomi fa hores suto groupes voilà en tant que ref katé koy mdaba okine mat mjangata c'est-à-dire koy jango ref ka botay mais def katé mdaba nokine kam waro sut groupe lemi jalik mi fa xox itam ber mewe ke ber nayo itam bo wago sut groupe eske ne waralum sut groupe lemi voilà d'accord alors layano xator kam falay yeso gona commencer a no ombe ci commencer to ndax khalat a ñal leng xane o ret bo jang ke ref na guitar bo xane okine troupe xox yeso gona commencer a no ombe ci xé voilà o deta nga koy okino kinde ka jig mi roga bernang c'est-à-dire a jiga mi bero na bo fa di animateur amana ka arf ka anone bek inone yi fof nda arf ka anone ko bek anone yi fof refo onde banong tarfe ko xotok dig nane xames fo kotal den nane no micro o tegin voilà kelaytine wax deug fa la a jiga ke bugona ya o mak ka ko arf o refo onde banong guitar ko kam mi ino bug wax deug fa la bug am guitar trop bo emission jig anga kere nam nan guitar te refo guitar yu anone journal fa day ma journal ne fa agari day ko guitar ke passo kam wondo ko dan yu be sawit na radio le tek guitar de comme nan gilwa surtout ma radio fatik anone day moj mat voilà maga berum aussi bug guitar bo roga fokat tamoleng o hane ena sama jovior mnet ne programme le jovior fe fecho voilà sama jovior faleng yam kam ne bugti uma guitar ta bes fu anone nan ami ak guitar bi def de 7 km 8 km xam nyaajin mi ma def ka mi dongot xam nyaajin roga fi mbret no programme fleg fuwa sobin maga imbahtan len ah mi de ka def kam ref xanane kam bug ar me xé école ne koy me msañ anga dal wax deug fela mbi ke ref na ar kalamé kum naga ya afé tanga ofet gar iyo nan to dakar ger massa jiga maga mitin mais atem danim za yam bugole bug umatige so bom mo bolé lé garé inet njal ko gimtikino bu gimtiknum ro kafet fajar maru jangé katem mais jankim de be samedi kam yon fa den haa ci ngala yam rien bugtigé voilà indet te tam bo ah rog ni roga fi a aussi tam wax deug fa la mbér ombe chongé garit ba abér na guitare ké aussi tam mais yé rok maté aussi tam wax deug an amié mais mom be chongé ké rok ma rek réfé mu djess ké bugu mo daw té def dikhla té def xar mu wa guitare boga doa guitar gima refat leader mais ref ataye refana leader kaga dara bik do xel en tant que margere ko mfecha mais kaga redo aussi o geolemi mret bo def artiste refat leader voilà d'accord xan indum tu windi kino lamit ke xan ma djongi tam fo xena dento na taref mbay kalom bom djoma gar fo saliu kan da ka yon ka 22h43 minutes nan gilox ke taref ndigil indet ndakonum tu widi groupe ale accessible fm pierre mamadou ndour Ndigil jegatero anadunya Ndigil jegatero Ndigil jegatero Ndigil jegatero anadunya Ndigil jegatero Ndigil jegatero Ndigil jegatero anadunya Ndigil jegatero Ndigil jegatero Ndigil jegatero anadunya Ndigil jegatero Ke xewna sa defe ke ne kado yam war ana dunia digir jegate mbass no akoy no fogole mbug nando ki dawa mbambi no 88 628 89 90 ambos un afadid na Zik FM Dakar wala 88 628 28 28 88 628 28 28 pondik de bos un afadid na Zik FM Dakar a jori hier mamadou ndour ak du sin Zik FM mamadou ndour Ndigil jegatero ana dunya ndigil jegatero Ndigil jegatero ndigil jegatero ana dunya ndigil jegatero Ndigil jegatero ndigil jegatero ana dunya ndigil jegatero Ndigil jegatero ndigil jegatero ana dunya
dunya digin de gate ke xewna sa te feke ne ka do yam war ana dunya digir je gate kel bada kel badi ne be kel kaso yam ne talina digir to am yan nyo digin je gate digin je gate ana dunya digin je gate oto nyanga to dole nun ne min no man Ah, Jovin Halin, so repato reguna. Orepata, no lendi guilte camaba. Orevia la hala leca llegna te alea indigil. Digin jegate, digin jegate. Ah, dunya, digin jegate. Con macam lanta, digil jegate. Ah, dunya, digil jegate. Digin jegate, digin jegate. Ari payon digil ke ne yo bater ke munya mojo mai ngor ke kanagra ore bana okin digil mai ke hari ndao na baba wo ye du dene digil jegate digil jegate ah dunya digil jegate kon digil jegate digil jegate ro ana dunya digil jegate Zik FM Ote wadi Sonde balon Makwa hwain Kasay rek son digil abzuray Tigil ketangeni nasahle Nene dola adita adendi So ato doka ketangeni nasahle itam Nene dola awatna adendi Son digil awidel amokmir To wakatano ge mat Zik FM Zik FM Pierre Mamadou Ndour na Zik FM 89.7 ten indal no xane ka te ndigil jegate no sa te fe Senegal wala bok mayate o de tangan koy nan nen waralu danaka jako la ngane tuba balay tante injustice fe ka may ka ki na toñ kango bisin no dat so wona muj ka yokma to doka ke ngen ke muj na may kam fe danaka khaliso no li tatan wala bok ke tuba bala branlon manam mo jeganga okin tafara no atale ku felo nga rek fi yam tig sop kirang kam fe sa te ko to lo xanga maga danaka no dab di no ro muja itam to inga an kam sa te fenday injega yakare xejna kaga xana fagmen ta koy na ngane mi okina to nyanga ngob isno dat jegi ro pexe ci ngene bedna xawin bo te bu goxono ref ma laqwandi ko ma da damo dunya ke ne dama dom yay nan muña diglo anay ci Pierre Mamadou onana nga inana nga ke ki male layna ta ref no ndigil ne jega terna foke na xewa no ayona ka fo lakas
bono dat fo ne tiagne ta kaw mo so jeg problème fu okine no det no dato yokma wala kha moto nga wala boko ga okine ñowin ta def ka no ne ka yokno mémoire bo okimin kiene koy aussi tam bo actualité o rek refé ka no ne aussi tam manam kam ñowin wala okine fi amaten wala go xa ñowuna kam gi o xa ñowuna koy kam gi an kam sa xala sénégal aussi tam actualité o ndigilo ndigil jegaté dunya ndigil jegaté felelel koy ndate ref men waw meme rafatangé 100% itam wax dik fele ndigil mayaté dé ne couple étané kam né kel fa ada fo kel fa diné wé mbégel yamné andoné ka lay ndigil ba paré so am mbégelo kon man ndigil la jafatu mi warona lay ndigil so lay man ndigil wégel mi warona lay ndigil so lay man ndigil jambélo mama mi warona lay ndigil lay man ndigil so ko jambél saasay mi warona lay ndigil lay man ndigil okino kina si bon mi warona lay ndigil so hajel man digila rafatu ami nyanga odama xoxof de ngarit fa ayon digil jegaté fop kan harayo xane kam lay kam grand bay mbat grand aliou xarité so mbat kay inyalando rayo so bes nu fatna bu waxo dadom adama len gay kim xadila ma xey rerma fander fam aliou mbat fander fa salim mbat mbay so im bugu len digila jegaté digil rafé manam mayaté de to koy atank ko koy digil mom tegenu sa ndigil tergenu askan ndigil ke gennu fami meme mana dum ka ana ref ka aussi tam o leykan o kontawat o leykan aussi tam tajigne demé warna mo ndigila manke na dara nyaake ko na xer ko ka arté de ndigil na xer ko imba do xro bo njal busutu kam batimane ke nda imba ge mbado talla gaga jiga ndigil tes fofu kuru ke ona ayo ndigil jegaté kel fa ke wembe gelo ada ke wembe gelo yam ne talay ndigil oto nyanga o badole nundat mbinu mat tawatin khalis ha burat ndigil naga ndigil burate de alaka burat na khalis ndigilo ndigilo ke moja ha moju documentaire fakhad kay nge ayo kam ma doxe khola surtout une badola ke o jego do khole wo o ma doxe bin maga jikwin kaga jega o lay fagn ta dem nga be kasso kaga jega win we anone weimbe aqida qid kam kasso wala ndigilo bek din maga de kon ndigil haje ndigil ma jigata o njiri jigata o njiri doole refatu o hub doole refatu me te taxana dum koy tarif ndigil atan kan ndigil nam tu hadne xana dum de wax deug no raban rek ki akimale fofu na aussi amay trop imbi ay mbay mbey me kelan boroga fet joxtaate exemple kan ne kay ñewano comme sax la senegal me wagge o fag tarif ndigil wala no raban dal kene tam gi makimale ne tarif ndigil ayja xajong bo mbay kaloma joma waj pour garno wo lamta saliw kan saliw ingar ke saxe nano andirof fo xerefna Pierre Mamadou Ndour yam peut-être a jigit nda kay ngi o fi acte na doné a jafegna peut-être no jamono fe to loxna te ref ga o kina reta to woronge xe kende bandongo xejna jega ka roga montuna to adam tangé a wara wago ñewdat ke tafogna te ref ci San Serer o xijaaten ñal fo res fo kiran ngir artiste neena jofa pam xam moñ go motivé no kaga waaw sayidina aliou ma xé ya wa tamatu micro le ondik rek wala xé ci tamati do ma ya nat nang jam joka ñala pa wax digal neex yalla o xene refna Pierre ke foko taxamo foten tem defu ndigal ni andona yenden talayu parce que Pierre xu andona ye yo nga foten nu njetaay o baftanga maga xanu damin kon kaga waralu damin to arfe yonde banongo nga andona ye kate onde banongo xola nga ubay rek awaga ñam fo ma quoi e kon kaga somo taxum damin parce que ku andona ye ten ref walu arne jige ten ki andona ye ten tasarze wan qohum ku layona rek nanga layarete olo waxtan fu ganale ganale ku talay na fo rek kaga refu men e kon ajige cierna andona ye ki no xecio nga ngoten koy ke wago na fo ki andona ye wagino xano jema lo tu pour fi in parce que ajige ka andona ye ananga nanga nyama gor ajige ka andona ye kam jangan sax bo paré ten so su kana informé bu ko defé wa grama lay la kas ajela nga ye a nu fi to na rek na ga yo vraiment kaga ten foko taxam fu Pierre bo dal wa gana lay fop dal xina santé an aussi gidman a xeda rek mi andona ye magata bug arne fad ya sam
ta ref ka andona afa da maga bo ref international amin ya rab vraiment ka ga somo d'accord inga artiste ala yange groupe saxu ka jolna mamadou lour adiga lakas lakas wata waxuna to ko ref na ko ya nday adwani tam mbolo machallah refe ke yobna ndax lek lek meme mo jega nga ka andona xane xejna domi rang mamadou na gino jega lek lek nobe matuna bo ya ci décourager wala mof sax wotle midi andim sax ke be ka xamano keke vraiment Seydina Aliou ke layona question ni ci ona adiga solo lol lol vraiment comme olim laymano Pierre rek ka ga reften groupe rexane o deta ngane ndik ga fadna 200 personnes aref kamana machallah mais xaye roxeto na foden ko fo ga wene okine fo bi badianumo wala okine fo bi tokorumo o wetta nga groupe rexaye vraiment cial ki andona ye ten nande fa yo kam fe fo toñirne ko yakamte sax rf andona ye den wajka bo connecte ten groupe re bo waxtana foden vraiment groupe pré oling jigé ndaf diden vraiment aussi o xé andona o ten président in maga nalayel malik yat o xé fi aten a osaro ya judal vraiment bo meke bref ma ref sax o am way avocat fi a gu refna parce que ku refna dal o xé djé man ni andona na gam djém ta pour que andona réussite pire monde yo aha ayé ga solo ayta mbay kalom mu xajong fo del mole boy ndoma ngarit koy nan gilo kima lakas aja be xim na invité kayin ana gënal ino xay xim na den Pierre Mamadou Ndour fo Saliw inendal na den par itam xim na den xim na itam waxtu fekk we nan gilo ay mo ki daro nak xim na no ko fo xim ngoro Pierre acha xim na ho nga par ziaré wom me jaba nga par acha itam garitam no waxtal rek parce que vraiment kima ke aneten aliwate ko men dik vraiment jiga solo taf ndigil parce que comme la internet digil mom ten fop adu no kou jala itam digila foko ke ten rek la ci côté la tassoura ten do fek kimale a jega solo umlam tan ko itam na kené ke fi wona ndax ko lamine ko lama kim de boko parce que la ndiki départ of o mbecc eto boga tam rofat artiste mais ko kim mom ko lamine akim ko wagi mo lelam num wax deug fa la même arefa nga ci trogo lama foko ite yam be escarité ogo biskarito go agaray meke dakar abato ngart na me jege mantene ay mburin kene fop mo ritom bi yo ngarfi guitar e wala kon waga mi le wax deug fela a jege me xottan ma dal yamo de tanga ritio yo guitar fop aro rek rek ciosan na serero si wala o kino ka gara xotit me o ke gara sutorit meke iyo no la bande no la bande walter musa a jege solo itam no groupe lenun Saliw fe ki xala fi ten ménageur wo ndi voilà Saliw ref ménageur fe voilà Saliw ref ménageur fe manam anune soxla a Pierre Mamadou groupe le na dana o bera Saliw re voilà na Saliw o bera voilà tabaxale fo so asu ka contacte ino sitam yo amo Saliw acha imbi ka mbay kalom ten refu rek ndako yon a djega inan giluna 88 628 89 90 ka bi wawe la xamo ye server ne ñaaje nda itam fi lek ka injego genar andame koy kay jufin ka bo ta yox danaka 30 minutes isogo ci anun nu def no portable yam itam ite la ngambe to portable rek imba genje tay fo we def na genar in to itam o kenar o dal na ngan tahat ma godna agari ka jega solo itam e njetaay foten bo mbagu an ke ref na itam ambition um projet ke tajeg na fo fop fo meta ref na kaga jega ten solo nda itam mojta akima ke tasutna fo xerer mbagu anditam par rapport fo ke te gima ndax amengo ora fo ke wina chunga no ciosan serer am det ion nan gi lox kek ndako num tuwit Zik FM kene président Bougane Gueye Daniyine Bassirou Diomaye Faye président de la République de Ndiegoun té ref politicien ké ten taxambara yé mbasto yi fa paxa pax itam wé def na facile né Pierre Mamadou Ndour Zik FM nou né roga tekna adax na nek politicien waye mbi yo né roga bugna waye yam rog dewlu men so atega nun men aussi mbi yo neke roga bugna mbi te politique no tiofel fo wargal yam rog tegu nun men fo winwe kon mbi yo ke roga bugna fo ke winem bugna yo
Fianga jam som na djeka kam sa le Sénégal. Zik FM Dakar. Zik FM. Jam som na djeka kam sa le Sénégal. FM. FM. Dakar. Ambadalaïdel, Belodelem son bon arbitre.
Zik FM Dakar 89.7 Pierre Mamadou Ndour teni dal nu men alayan kate politicien ka mojo jakla dana ko del mo feluso mo da saxu galaya anax ba we def na basil ne ba ndodo xana ya nga andef no kambel fel na den mais awala yel den taxitam den wero ga fi nada adwana sate fe faaw itam damba stayif ke def na basil ne moj tay itam de git ke de mer na deg ta ba tax we def na basil ne ngol wa den ba ndoro de den den defo mad ay tam netalay tuna fogame nun artiste ke ajek ne itam awala yele victime onu yobou ndefa kam fe ne tuba balay tan yam lek lek campagne ke badanga wala manifestation politique ke mojna may no leader politique ke ga ngoya nun no bi a prestation bi alakas to ke def na politique ne passé anga dambe ca nun jakouten xejna ñaké wana ndega nun financement wala pour peut-être nu jik matériel wala lakas nda ke def na politique ne nga daga passé ka dalay ne bi kirano est ce que fogano we ñew na kaga Lengue ko si tama jegay no sa hola galona wa deug fe la tarefe atank inwe ka artiste ko mo fa election mati danga ge ha hoyonga taref ka député ma to anuna ye ka bugu de du maire alengue kam bugu fe anel son ndike fi anam sona para anga xana jeg na dem orna manama ko dong tik wala retis jio ko def ma bis fa fa ko fopine fop ba taxene bo pare o ciorin zone ta def no campagne da campagne bo campagne ke mo tok ki rong dara to ken adway war wax deug fele to anda mino sa hola gamba gendat sa in ndax to le xoyta nga miti no xoyto guitar Pierre Mamadou garfo guitarum mbat jeune bo sa garfo guitarum fu akum as ba nga win tad ko te kay ma xanu har mbolo har ba atew maga anani de ko na lay kel ko putna guitare ga tu den de mo paranga yo danga hadele mo xana nan go to guitare fa pam bo gatu den aussi tam mais kon ambarange so ay no sa xola ga wax deug fele yi den politicien no sa xola ga rek d'accord yi no la mito d'accord est ce que politicien ke noné a fo xoxum wo jega fo den approche leng ne manam une voix d'éthique politicien pour damba go ndam tong affaire ken bon waga mele koy maye a jega jef leng koy maire de Loulsesen Sidia Moussa Hama Hoy ba martino bureau mi mo mbaxtane aussi tam yi Sidia maire de Loulsesen mais je pense c'est la première fois aussi tam voilà yi d'accord yi nu mbaxtane na ba jeg atay tam ka felo ngo ndik lay mbaxtane ko a jega ngira no lay radio rek jege pour la mi to rek lay mbaxtane da a jega no ke yi me ngor ina kadu mais andam hoyte itam wax deug fala andam ka la tioxat rek mbot tajeg nako te refna fa ku geona istam xapu mo jego xaple talibuna aussi tam way bu tafat to fat gafule botay itam ini nan gilena pa pa andam xaple fa da nga xana garfa in no ke tawajen na in d'accord afa arreten xejna wa moskafa ndankoy serer carte outina mi nyanga onde balol alors um garno saliw wo fe refna mon adjeur fop anday tamé ku jofna no programme ke signature de contrat fo la kasne talaytel no wena soxla a nonu no yo bu refa xane imbug anga an programme ke nama demé oru no mamadou ndour feke jass nortona ndax itam manam xejna jafula ondang ondang dal nama demé oru waaw alhamdullilah isante o rogo yalo hay côté naga vraiment Pierre Mamadou arafé yo andona ye saxru tafakna fetola xarnu la kassa buga tafakanin taref ten mariage ge taref ten bat ge aussi mu tafakna dal roga fe da nga xana jig message mayu gi andona ye xeyda mi den no go xot na no remerciement parce que arreta nga ki andona ye ten bisin ten ta topatora xana fi ma fula fo fayda borata gatka vraiment kaga mom chaque jour comme conseiller noten aussi oxe andona ye ki no xa bugna arne ki no ci gujum o xaga yit o fe la fe la conseiller boku andona kaga la yo foten rek afa danga no kaga taxel ka kiya mais ñowa d'accord alors inga a lek lek tayo bo daw artiste leng leng no artiste rer ke in
e taref manager ke moja ma iten jaku ga ngota engagement dik invité on xane o waro gar Zik FM mbay kalo ma invité on xane o waro ret kalo FM no même heure ne no même journée ke bëgguma lay maga terefuyé xot engagement programme dik no artiste ne no même jour fo no même heure ndax mo sédal non wala non même ba sa tin waaw na na mi mais o lay tax mais kaga mom mo sédal in to gimi me xana mo sédal in parce que ki adona ye kaga essayé yo contrat RF andona ye teno cho ina fela orogo andona ye o tenne ci takatan ruta fad na rek xana sop embrasser o matériel in bu ci nge waxtu ne afad yi bu ko defé aussi ka imba gande to bo air destination ni andona ye den e lay yofo afad yi de to ka andona ye ten i chox ngou bonus mais i tasker aussi to RF ga fadé waaw vraiment kaga am moje fogno ki andona ye mu imbak na yo rek xan imbakatin maga yo d'accord afaxa ay ca mbay kalom waga wajaful no wum xaji da fo del mole numtu no mamadou ndour mamadou keke andone te saliw kana lul taxamum dawin album mo fogum si album la ga ref album fodnum la osuta premier album wala je pense que rené ref deuxième album deuxième voilà rené ref deuxième album deuxième album d'accord mbay kalom ay ca del mole xene ya ya acha comme recrée tout dans le saliw Pierre vraiment itam waxtan la ci ga solo ilam tang itam Pierre ndax Dakar ki dabou la men parce que ko yona nga artiste a djiga ané mi tank né ané Pierre Mamadou Ndour djiga itam bo ana buliran no engagement ke itam on était saliw la yudur ki on tant ménager ko la yakulok ko la itam tew ndax programme ki parce que ko itam Dakar nga artiste tarfi xali xama kaxe tarfi ndax bo garabu la men ndax bon Dakar ko rek mais je pense deux fois ndax mais xewa def koy wa xewo quelque koy wax deug fa la yor ko fulim Dakar ajila ngane yonit artiste adresse ngor mais na fop na nga am yonal de artiste tarfi guitare na premier partie tarfi aussi tam mfaral na piano la aussi tam mais ngel na andone kam djego din fa ko din na Dakar mom djega fulé wax deug fa la pour l'instant mais afa koy ko ne projet ka andone wax deug fa la xagna staff no aussi xagna mo jogu ni pa pa no xola xemat na qida na ngara aussi tam e magono ko Dakar pa pa ndoko Dakar pa ola nga ko itam artiste ola itam wi tayonta ménager of ten dofto troupe of na fi afaden troupe es koy wax deug fela maga waga mi gidma rog yalla pa pa tare fa fak tare fe fec rog ko tinaga yuna fokat té tax kam anno radan sak zure ho andone wo hay kam groupe la ref opp met rofafak mat ok guitariste mat pianiste première partie wax deug fela gi ami ak go la tangenu né déjà ke mo ñëfel té ref yune kan bo gay cielal okinokin agar ngir xoxum mais amana sub angaay okinokin ga gara ngir Pierre amana ku fi ona rek ko det tikana Pierre mais ogar na nga xof ku fi ona o sen tout té xof kon ko warona fi taref ka par farjina mat ka mosna anu de tan xof to groupe alliance de ci nagananu den fop okino kin o garanga ko jalta yene of famotu siko tan jalta yo wax dik fele e rafa danga okino kin o gar e re baxtu afad akata fa danga im jalanga o par okino kin or num tohnu binof na fula fa fayda aussi tam to ke mo nyafel tam teref dik na yo na yo ko yo ne rongir entre in groupe le ne fo dina fop okino kin ko gara ngir rog yam amana khalis yam de tanga chalel aussi tam kala mit a ci ni khalis ko foka tawi ne ko khalis ha jadin mi ande fay wa andu ne wax deug fela khalis moske foka tayin kayn tay programme yam chalel ko jël ka xane tafel rogabe tafe dar mais nu andu ne kayn jël ko xane tafe dar okino kina comprendre din o log in ko dele mu malame Pierre ndangam fo ndangam sa ka andu dano avant yekita dele mo lem expliquer dene ah xane programme na dene ke fo ne ke de moru okino kina ande ah neke de moro bo leng yoke de le mum renge xanya encourage am olem geno encourage na tangeno encourage am chale ke nene i comprendre na kaga jafé nyay na yona le indef na jamana ndiki yam kay ngay groupe mayu ke na yaqadin khalis mato de te artiste na nga ngi rap da Pierre na nga mo rap da mi kaga moskilo nan ko yuy jeug ma programme ka nga rayo aussi tam bes nu soxla ma dem jega jeug programme fi fet ko xoy ma telephone o dabi dam tiajay kon kaga jafé nyay na groupe mi xey guide ma te arago yalla bax so guide ma den sant taden fop taw bo chat koy wax dik fela li ma nga dina am djumme wa groupe alek nak sin fop me xey guide ma dina pa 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 wala na sa wala wax dik fela do me na sa wala ga single su taxulun di su taw la clip bon mi koy me xey no album ke single ke
kilip koy fok su taful num mais botay fo gëna projet ko aussi tam yam ken fo gëna ko moñ la sa in voilà wenana nay nun aussi angé onun nu produit la kas fo la kas déjà di tanga kilip ke ndik rek wax deug fela ajige ma tam isa artiste né kam réseau social ke ken fop aussi fo gëna ko na surna artiste mais ka ta da tafa gangé fa fi di aussi tam fa fe voilà kaga unité en tout cas ya sam roga dimbe inte rek bo projet kam djumul nda kilip lo yangal wala su single sa fi yam kilip lo yangal olay moyen parce que itam moy tena yontu tan itam wofa troupe fop ta nga xay lay ko bugo suti itam kay def na itam clip il faut itam transport fe xanu tata mbiyan de tangara kaga itam e wad waxi wad a partenariat wa ne xana yont foten parce que ko yakara nga itam comme le tanu programme rek garida ana ya ci difficile kaga mom di gro yam ndax te mo artiste fa da imba dangu fule dangu ma rek problème moy no afa gay mat moyen ka afa gay te aussi dam mo mo ngay saxa moyen ke nek ene ndaway de ay 5 clips sax mo ñew neew mais ñak moyen ke aussi tam kaga yo tax imbaga fu les autres clips nda koy keke afa gayte ngogol la ngogol la te taxaw anuna ngay moyen ke ambaro mana de toy di fane ke mbay fane ke ajigay ne ko tay no wa ko abugane hoy gogol la te tangara bek te habaydin no saxola aussi tam isikero leng o anuna wara dam tayin kaji ki anuna kay mbaro prouver ne bu pare ki andone ka imbaru nyaa ni bu pare aussi tam bo wina ango in a ando in ngaro ko aso bi do in no challenge ke aussi tam ko jegami yakare kum inen tay ngo gola o ndango no ndamro o fira mozido hadik fala xana jego aduna xana sen to in andam to in no moyen kaga imbago jek ke pour type clip ya mo hadik fala ke imbaka programme ke wax deug fala da xe in ka andone imbara fu le do ma andone xana imbago créer clip soutaté album en même temps fu ma tarier guitare fatit me ka piano la kas fu la kas ka andone awara in voilà kaga yo d'accord jokanjal foguma mosa saxola ga 23h16 inde tanga koy bo 23h30 afela nga rogo yal isogo nga non numba ni no portable la fi ngane wem bugna na ner fo mamadou ndour dana len foten ka yon ka koy nan gi lo xakimale kum bu koy nan gi lortini yi fa paxa paxa pax bañ ñu nan ki lorit xegn yam nan gi lwanum ñal ne nda ref akimala do naye xaj tam teni yi fa pax inan gi lwi ndakon tumuti Zik FM groupe alias activisine Pierre Mamadou Ndour Zik FM Dakar o fogole fogole kaje ke inana inana songe an sah sahewa andere andere taif ongira ongira ay fogwe ke ne do ma trop way ke anam jabo bak be ko no chuke ko hirwa mbatoret nanga sala sah yin tay ko wara ho ho me kam nam to wa eska na sa yo na ko sa guden sa guden ke ne do ma way do ma way to inanga ge ake mo nyo may defo may defo fo halanga akidan akidan manam nyako munya ko munya fokwe fokwe pati mo to kene to ongira ongira asobanga e kolel kanu nay kadumu jemi umunyin umunyin ha bakhiro hole ko daha ongira nangi daha de fokwe fokwe wa kene do moy kay don ci aro ko pare so toñ fobe baska me yam khare yam khare ana gennu njaba bidnu matke asosanel aussi aussi so anjamel aussi kare ferna ferna way way foge moy tokh yo kene tokh ira way ira way yam refe ke mo nyamen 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 ke dama la ba kene do melo ke dama la ba Zik FM. Moy doy jabel ka tiyeron joran wo tilwa. Amma kovara ho ho kene domalo. Moy doy jabel ka tiyeron joran wo tilwa. Tare fera kiria Tumwa kuwara ho
Zik FM Dakar 89.7 Pierre Mamadou Ndour ten indal numen nuna nakoy netalay tuna no akimale ala yaka jof nanu am rirax ug moje dom roko ho bak pankoy hay yengof netalay tel batay yok wa fu khabisi dan lakas way tam olaf bon lakas way tam pokat ne seralay tan fono lakas vitam akimala andona ye adoya war loli tam no ka inga ata jeg meni tam yam ko jega ka ki na fi angan lek lek kewi ne etalay eskakata diwna yo yam ñow fone ta feltina ko metalay tuna foku ki na wag na ñow ta ref dom andi yew ki na ñow ka moñu na dom toy taxé ta pang ha yengu ma xé mo fa ñowa dom itam kenté refo ñow adna ko ni tam ki na retanga ba fi yokke lek lek ka doya war pour yifa wago jabe oboro kené mamadou fogum koy adoya war dal o jega ka go na commentaire ten imban no lakas wa adoya war wax deug fela comme in mom aussi imba gemé ken ref on jirign in manam actualité tajé ka andone ka ñowel i det ne imba kambi bo wi ne ngestu kaga angogo loxté mbat aussi tam refa ka anu moje tan xaj ka bata aussi tam estanem gima akimalene ka djegu saté indi ko andona même pas des mois pam saté enam leum oh ka hiru minye wala ka saba tahiru maga inspiré tout aussi akimalé ta def ka andona do may trop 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 ndaté o ngira refa nga andona sax ka djir mat talélé sax o kino xawntik mat o kino yernuntik kaga djegay ma andona imba yitegin mais roko bak mat yufa nga talayen kamana tiga mujani taref ka anona yekum le an leitan marek andim ndax kana nge yuna fo sagudin mais jegam yakare ka ref ka anona wax deug fele nange yuna fo sagudin ya mo kino xemat yuna fo sagu fa jegay ka anona wag no fi na yuna fo sagu fa jegay ka anona jomba no fi taref ka domna trop yene sa ko kin ana refa no sa hola anona ka jek ka o ñowona taref ka domna mat ka anone ko kino xefi ngoten so wagnu mi munyet a jarna ngo wara xof mais ku andona ya xeway men kam fogo muñu na pangan bo pierre mamadou jeng nga ka anone ka dom min ba jarani tal ko bak matro kam nga sala ka hiron a dom hanami to kene aussi a fafanga ka jek dom li xajay me inu anone ka xiro ka jek dom li xajay ci basine yam deza o ma do xake nun xanu ne tangara lam tela hawarlun xan o xa ki o kin nanu na fi ni kam basilne xa jom o hatel nu mbagante ayo kam brigade ne tangara yo kaga daka nga asin asur basil fogu anone mat ngen tan ngen ne kam sale o kino kina la ya diwo de bun nangam wala diwi no bi unane ke to amana way jeg awa nyako jeg ta def ka anone xanu ret medom madoma dum o kam o sitam ta def ka anone injaray sorale na ba injega tanga ka dumna fat inga ya ko in yon fo xey akay ñin aussi tam ne aussi relate ne kate do manam fu bata sop na ino fato mof o mofa nga fato wondu ya mo wono nga xana wago diriger xoxof o mofa nga xana wago kondira xoxof itam
atax aussi tam fat ingay akay in bo atax imbi ko in ke dom nan no saxola ga wala no ban rek taref ndigil 23h 24 minutes mais ke fo 6 minutes fa la ngar ukum xajjo fogole den day fit no portable le numtu no saliw kan bom joma indet ñu xot ko fa po goxe alors saliw ma xena na xator dalayan o de tangan danaka programme ke pour num bakan xej na sutuaten comme no bat ke fo kulo kenu tol wafulu alam tanu jego matériel yam ko def na ndey artiste a jega nge matériel danaka engagement ak tout net ka mujj talu tin matériel ndax roga fiefula mamadou ndour feki jasno tona a jega ful matériel wala bok nu jega nanu lij ci tan na andone kenu ndawano xew ke xej na xana wago yokanu xab ay nun wala bok xaj na xana yokanu xab ay nun waaw sayidina aliou lamit ne wa jega solo vraiment pier mamadou ndour comme nem lay to nga ten xator rek fone ta lay dina na xator wi andona e ka mbafo andam tino xuref na ka fi arne o momelum bo o debi mom ala ci ay dom lol ge mu ina mayten materiel ge ka lu ye o gel araf del anda pour materiel mom o lu ye in so wat gawul wat lakas su tok roté mais vraiment wi andona ye den nandam tano ndef na yo fonctionner ambi ayo effort bo actuellement xaye a jigay matériel mayu gi andona ye atewe yo bo iji gata nga yo programme dal ge mo ina mayten matériel ino indama yo aha donc sa xolaga a jiga ogomola suxuna maga aha d'accord mbay kalom asaba ngaay ko debate no ñuur wala indet nan gilwo ndako num tuwit ci ba nan gilu ay ca indet nan gilu keke ndako num tuwit Zik FM groupe ale acte du sin Pierre Mamadou Ndour fans ka gana tan danne a wala boku waga andone de saliw kanane a tare fans ka Pierre Mamadou Ndour ndayi tam fans ka na ñew ta ku refna ciosan serer ngegna akena la ga bakandin no artiste na den ten teggima Mamadou Pierre Ndour wala bok Pierre Mamadou Ndour fo xoxum fans ka ga a joka a njal no akimalek FM.
Banzika. FM. Midewe kim panzi kolobna, ngoge mer na nyana, na letambia e, we kongo itayaka e. Himadaga angel na sere, midewe kim panzi ka e. Mojuma oli manga wana yo kwat wana nge a hotel ay ngor mi dewe kim fancy kae ibadanga ngel na nga ko mi dewe kim fancy kae ibadanga la sere mi dewe kim fancy kae mesil job galle ba mbey mi dewe kim fancy kae Zik FM Dakar 89.7 Pierre Mamadou Ndour tenindal noumen Ibadaga kalna goru mideki Degima fansika Jomai Ndegum koy imbaga tati o fogole da ndoki 23h33 minutes Wa Pierre Mamadou Aha o xene o la yamene Malik yatt fe genna o bofo ndi refi lan Bo ha Malik fe yatt fe nek ref president fe no fansi club Pierre Mamadou Magenu sate fa sate ina genu Ah d'accord voilà, sate ina genu d'accord Aïe, 78 200 81 82 78 200 81 82 82 fogg nu yaré jom jam somlé jam rek yal mbiné wa jam somlé alhamdoulillah ay tamim nu fat na kan tewlo émission joka ndjala pa on bay kalop bay kalom joka ndjala pa walay kan tewlo anu na pa pa joka ndjala pa nam gon le la tir fay ñamoy ñamar ñamar ah ñamar la ndigil la xajja be ñaw ah d'accord la yandigil kay rog mo ngi o invité au corps par nissan naga yo hier Mamadou Ndour hier ren nak alen gis ga le 30 décembre rog bisa koyanu mbusate balay koy ndigil la yo ten taxuna nanu ta commencé émission rek ngay rog mo ngi bon digati na mo an koy
Waaw, waaw, c'est normal de, c'est normal de. Inch'Allah.
inshallah amul ben problème jerejeuf ba jerejeuf ñu fanane jam merci beaucoup jerejeuf merci jerejeuf jerejeuf guide mi na paax xoxene ref na Babacar Ba ki no xam mi ñu xam xaj tay yi fokoy ndeysan depuis Africa 7 2013 garfo ndiki nan ram foten fe defak no nanir yaaju joko njal jerejeuf ti kilifa gi Babacar Ba ma ngi lay delu siar bu baax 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 pok nu yare jam jam som yal mbine jam som kay alhamdullilah jam rek injego njoko njal a paax nam gon le d'accord Issa Fay Gibraltar la yandi gin jam som kay fay njoko njal a paax fay nagayo dam kunu mebet na ten rek ko wal no rin amin amin tamoj no ino fop dan me dan projet ni dap na dan do ko amin ya rabbi fay tamoj no ino fop ziyare ya ko roxe ñangu te namen aha mamadou ndour no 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 wero gana tut na aussi no babu mbot ma wi min lay ta bu nun nak e no no rek na bokku ndama te ndax fo baxel ndigilo ndigilo ndax fo baxel ndigilo kay alhamdulillah vraiment émission ni gassol joko ndala bax fay joko ndala bax fay ya karam mi koy serveur venun koy téléphone vemo jifel européen eh indi glo mom téléphone vemo jifel indi glo mom mi de kam jeug fit rek mi de kam jeug fit rek weta au portable ni anda rek comme wi newe mbasta yif aussi to am bu ko ndokid ah xejna président bu gana ko ya ngam wala yay tuti rekum layne mi sañnu fi fi in ni naga yal baho yal baho xada xada nu ndi ko fen na naga yo fay amin ya rabbi amin ya rabbi fay imbogo fop inshallah joko njal a paax amin ya rabbi joko njal ngid mi na paax joko njal a paax andame ndaka nga ngotole rek koy isogatu num tuwit no jetaay le bo ya waxtu fa fadka fi lay kitam naga som wak demé or okin no ke tafog nato ajek ta alas xejna koy meke émission ke na ju famen fop na nge utiliser a au portable nda itam xejna mi ya ci sad rek fi in ya na me koy téré fo kaga ndaro ga faxa ay ci djégué problème fop nu yaré jam wa bari yaré jam jam som yal mbine wa nu ngi koy bari djégué jam som kay mos ay le contane émission ne way joko njal a paax nam gon le baylat soirée taxi man te rofi datu baylat soirée taxi man la yandi gi wa rofi yaré ko taxi man rek fop way way joko njal a paax way ñu ñëw da affaire rek koy wax deug ñalay contane nga baax baax ñokanjal amin way waaw kaam lañ ci loxé ni ki do wote ko so nga ko roki dello kes ko ni may tu way daaw la yandi gil way la yandi gil way mbay kalom ñokanjal baax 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 ñokanjal inshallah xam ci inta ciox ki na fe la nga rogo merci beaucoup wallahi ndigilo ndeysan wallahi ndigilo joko njal a paax imbe ona jam joko njal andame koy mene ndey ni ka appel ke yam itam 17 minutes te yoxlu to dije mom mo waru ngay to itam bondi ki jetaay le aje ga ka yoxna kam fe la kaswe mbug na doki rek dambasa na in andame bo te ning fe na gara alors Pierre Mamadou Ndour kem et ka fi terefu ci ongo cho dit numéro ne comme ne koy laytuna yam itam yif ka wetcha o xopu go nga daw xane wala bokum xajin fo saliw kan wasanam yam tie ka jek protocole saliw kan numéro num damoyé été winé mbagu ndawto anun waga nga wajafulini la tankam la yaful fo Mamadou Ndour alors Mamadou xarefu projet ke wo o mbaxto ngay ke deng nanam xatoro la ka jof nanu affaire clip waxeno album ke da avant ingarano projet ke album ke da wono sout est ce roga fiya o da jikuten arefa nga xarben dik saxo ande keke jikwa num no album ke sutuma wala boko suta fi comme né artiste lakas ke biya rek rien que pour ñeu dat ciosan né DJ Aliou merci beaucoup no question naga in koy kay telot ar né in ka telot man na pour jikoston ka jafeña ta d'accord lay me jégué me ka jafeña ndax te whatsapp né ko jikko xena son ro gafé tabé kin né whatsapp ma envoie une pop adna né dawté té taxu son fela té jikul na jamana fi indef na aussi tam voilà ba tax ke jot ma sut wax def la jikofu lim té dara kam sut ané né rek voilà partage kam ngor ke tanan gilo voilà kaga dal mais jikofu lim té dal voilà yi d'accord xano ci am occasion saxum lay maga parce que ka djé go xam sa xama interpeller na non naga la ya maison ke odona gambela da jingle ke ofadna kamane dé mayu
lay nem xaja ngane sonu djuf baf ak zambek di ngal xam permettre mayou da enregistrer non to su boba artiste na ka ta bëgguna ta djegi d'accord alors ka djol na ka ga kum refu projet ke xane projet ken ka maya de wax deug fele don ande ma ga don fu la ngi droga fi ngan buga edit no ka ga me ref na ref ne sax may no album la wajat na wa enregistrer amza d'accord andam no xoy warna fi no aussi tam xoyete xoy na djalaté apa djigam yakari na yenga hay ngaray aussi tam djegam yakar na album ne wago disponible aussi tam kaga fo gayno projet ne anou ne xoyte fo clip ne ilay ne clip ne aussi tam xoyte fo wax deug fa la projet mec dal en tout cas projet no anou ne artiste wa gané o djeg mec bo international aussi tam inuité fo jang batou jang itam inuité projet naga aussi tam jang déplacer o soubik artiste waxtane fatin ta chong conseil ba ta chong an fo mak yo andonaye te def quel faké ada fo quel fa di nek aussi comme saxalé kene fop inuité projet na andonaye wax deug fa lé ingen wani côté yi wala d'accord alors bom joma xajong fo mbay kalom xane andé ro fo artiste la casque la ya no xator refano Pierre Sar ta refo xa andonaye andram foten Jovel Sara Khemen artiste la casque wemen ndax imbaga ciung xane numbi audio comme ni nga ci na artiste la casque mbien artiste serat kambokatoram bogo son leg joko ñala pa dj aliou taref ka jigna solo ka andonay wax deug fele imoja imbaray mojo akato hono maga di tangane fa le mbi tan niki gambou di ndiki je ne sais pas walis ak fo aliou mbay nder yey mo xone man avay commencer taref ka andonay tig mosu o to djegam yakare kaga waray fokk ne ke wan avancer en tant que artiste RL bo imbokator na Pierre Mamadou Fap Pierre Magnick c'est namba 14 to single mat Pierre Magnick fa Joel Mbo Sarfa Pierre Mamadou Fap Ozunjol nangam won amba 14 to single ka def ka anone ka avancer na in deja o sere na laye manam molo fop mbokator na fi dole ki anone mi waganum grand sala dem tanga moten kam kay lef na mi rek ki anonay waga na ositam ngardam te grand sala dam te grand baye dam te ka def ka kay lefina ositam to kaga war def ki imbarna apiyew mbokator mbi o single kena avance avogane kena avance na arterer odet anga hanam atiñ may ewena bi anu mais estane ko si a djega yo anonay wax dik fe la kam nan gilwa la kaso anonay kam buga single kum usunjol iber usunjol umega usunjol bo no kam valu sa ositam kene fogay kanone ka bata culture na in ositam surtout ma ko kam valu ndax taxo tanga musique le lak ne be kin kam valu ositam batanan gel wayo ke ref na valu mat tanan gila ke ref na pulane ke yo na nga fa bab mali neneni mat lakas fo lakas ka taxa ositam jo apprécier kam na culture na in voilà bo ando wax deug fela djegim problème kag artiste no andone pare andax fi Pierre Mamadou single wax deug fela je suis disponible à tout moment bi anum pour rapport leng MCC dina ingena saxaleng djegay projet na andone bi an bu pare foko andone aussi ini mbadian d'accord ya sam roga dem te ndax imago motadim naga amin inshallah alors salew kan waxtu fa fagata danaka waga nga tioxit numéro ne andone ye oku bugna dawonun oko roxelam tun ci nanun rek o kenar tere fu omad fi lek yu ndal nun tam ha wi ci anun kaga anda te no sem reso quoi Mamadou hey yontone o sem reso la du ko eh apa rek ka jega problème o sem reso de aje tioxit numéro de waaw numéro fe andone ye bugna dawo in refay numéro 77 646 74 89 numéro la casne 70 940 39 48 waaw numéro kaga dal etanere 77 waaw 646 74 89 OK la casne la casne 70 940 parce que ka djeg ka solo nu tioxton numéro dik andona ye xana la casse fait 940 70 waaw 70 940 30 48 d'accord waaw numéro dik kené ru xoytona ten dal ano dawa Pierre wala mi feké na la yafo inshallah waaw joka ndala par kon yi nga jong asor fo fogolé asor na ref kenno ci o dayo mako injeg ko pour ndal nok men wax deug neex yalla jigami o dayo mako mak joka ndal mbay mi xé jigaw dayo mako mak no wo wax deug neex yalla sayidina aliou aussi xeyna ko no xé pouso nga bo ngaay mom o gidma ngere nit warano gidim
tarefo teof fatou fay mais joka na ndiala paha paha vraiment joka wa groupe fan cycle Pierre Mamadou Ndour oha andona yoten mo RFT no ndiaj bo oha andona yoten talay yo tawna comme ne talay tan otan groupe ra mexe joka de na ndial leya den dal après ci lugi on rek a degange xana fa dit kon andam nga yo me andona me ke tandam yo kon gi andona kaga ta sento yoten artiste fe xana ndawin parce que comme olem lay o nga xator rek groupe RFA groupe ra andona ye xeyna tagna ka fak no sax gaga ref jafé jafé net mais sax ru ta fak na a fait la rog xana fakatin maga fogami ko roxene gen na jega ñaw a confirmer ani rem la yonga ten ñel ben fa lay feyin o xene retaro ki a confirmer ani en tout cas ka imbakan no rek kon contrat yi saqor yo foten rek contrat ne a fagna a fel angante xales c'est rek mo raflum taga kon keke andona yeten ta layata kamane fop a fel an sop keren mais xeyna o faax ten ta xoyit a xot credium a xoyta a remercier vraiment in we ndige no teno da yo mako mak contane no teno par la yo no imbecte yo buntu xe kep ku refna au CRR rek wala yakame imbecte yo buntu xe numero dik kene programme nu andona e wagano jig rek o xoyta nga ten numero kene xano fi anel programme ne wo ni andona ye naga o bug tano ino xal sa taxay imba fo sax parce que wona jalati xali waaw buga ten tig mais ke moina ino inten refuye ne imbi kaya bo tiere ne a suqali o parce que o refo sere ro xe bo pare so jig programme ne wo so ret xota tiganam son ke andona ye son peut-être a jige wi andona ye ande fe yo ma sax ten mere ge na nero a paval o te garçon gene to ki andona ye ten o numo dara mo jeren kon vraiment kaga afoge no ki andona ye kaga tax groupe rebaf to xam imbi o ten kem tu lay katan bo mu andona ye dal cierer ne awage fadma xana fadma inshallah vraiment jigano da yo mako mak wala andona jigey metam letina mais jigey me andona ye maga ta dayu mbay aussi vraiment contana mi a part parce que ne andona ne aga nu ndal net yoyin vraiment a guiné khou refna xejna koy profito ten aussi am win dik rek comme semina dem tarefo obi tokores même meke taref na ref soxoy am way xam message al Aruna Sar sofor camion mere a message geten jigano teno da yo mako mak vraiment on debes aussi ala mere gi a message geden fop vraiment jiga no fog job o fog ngo yakop partout au Sénégal dal mere talala den xabay mu autorité refna fata damé njabotum ney mené na andona ye abuga baf to jiga fulé dole na andona ye ndenta inortu ta ci ay no bay jara jef inshallah joka njala pax ayja mbay kalom xajok no ñofu rek wala bok waxtu fa fada i asor nam i acha yo waxtu fe waxtu rek i njalta wala kon acha Pierre Mamadou joka njala pax i ngid mon kon i xajok ngo asor fo fo ko le xajtu ne in yif na Zik FM voilà merci beaucoup ma xey gidma nun d'abord gidma fo ko seren so adna abs fayes ne yara le tayar ne in fo ne tan xaj ni income tie bu i magu madid me gidma fansi ke koy sin bawol fop njaga ñaw en tout cas lim nga dina xam djum frère Michel Fay aussi tam gidman gi amé tafarna Pierre Mamadou pa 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 ya jara banjawali fop wax deug fela grand korikan chat fa mbay fop basil na simene kan fop wax deug fela gi amé akena la mosa di jëm aussi ma gidman na tam talew dam to na in wax deug fela e reda ya sam yenene jego na ni andan ya sam rogo yalla xam tat ni ndax te seigne touba legu yene mu jappi to aje gay ke yene anone ni santiranu ma bax wax deug fela ya sam rogu yalla xamata te yene ne da hu anone ko no xanu ci reene def artiste nane Pierre Mamadou ref debutant ya sam rogu yalla xadam tok ndax wa ko motatin ci reene bugtinuna ya sam inum tuhid me bo inum tuhida me tam
ya sama rajule sopeko araf atelé adina kul huma asetana nanu wax deug fa la mexe dana fop sax la rimé ma mexe guidma den taw bo chat aussi tam président malik fop en tout cas mexe guidma nona pa aké nalé mosa ingi a aussi men dam tin a pierre mamadou mi imadi dina aussi tam rog fanu no kon koy gati ngalama ene guidma nun yakimi fop marem fatou fop to kor kemi boukar diab dib fop ya sam rogu yalla xaj jonne me bon mo bo ngi o ndiri in en tout cas merci beaucoup joka ndjal a pa ndour joka ndjal aïcha mbay kalom aja iko kontalana dina par rapport vraiment émission a djiga solo ande rek émission comme ne il est tan chaque jour tarafe ka il est émission kam asil fop fa katadu to okin mom toujours ma rek c'est ka limalu go ona no lenga etu yo kin koy no ku anona et no fiat en tofi kenit ma djiga ten solo parce que kam ke laya to tournan wage andel ndigilo ten rofi tamé ko ken nga bi aneke no me djave a djiga ten solo tikko toujours ma kuro kanga ten des trek ke hon no ten djeglu ten laya no ken kam kimof ndigil fula fa fayda o kino kin men revo bo aro andel man vin déjà laya djiga ten ma ané andé vaten ménageur vitam talay to ngaitam a djiga ten solo ten rofi ingit manun ino parce que initam imba ngal emission ne kembia olem la toujours rek il mousser revenal parce que itam rofna itam président bougan gui dani kaga takta at troya in ala in kam boug meke emission emission serer no télévision fe emission serer no radio le ken trofie moubi serer revenal in fa ko in o imba ngano kukina ino rek o garit parce que anda garit ten trofie o kino he andena ande me waxe anan na itam i bugata andel waxe ande na itam gara nga itam i kontanata parce que itam me taref na xaay oxu jabit na in meke no émission rek i ngid mang parce que itam vraiment te defuye calke in bogun i mbe det sa nun nu mbaage det sa in to kino kin rek ten fo xoxum ke se lay o ngay longe bayoy mais botokol ñako gar fo bor ten defuye o kino kin rek ko wagu dam to kendof côté de media artiste were sa media media itam were sa artiste te defuye calke in bogun i ne ngid manuna paax roga dam talun ngit may tam ané di nayo na falun fop ngit mo fok ser woné di ndoku ba ko lay tam il me simna dina pa wé ané anjem ay tam am bugon dawayin to ndawayin il ne simna den simna itam fogole fop momo dina gar kandiki ino nga mi waxtu rek idjalta il simna itam ma din fop wé ané dina jala fop simna itam fok sénégal fop mukki na wag na refut nan gilwayin il simna no gono fosi mangolof il simna fok sénégal fop nga djewol joko ndjala pa kalo joko ndjala pa ngid mini tam ma pierre mamadou ndour fe ndal ni inamen ne imber na lay tanun imbe gané xatol max ino leng moj ta koy artiste bi kandone anda fulan itam imbara njek tane ken ciek bo da mbago andel mo de tangan danaka we ngad na andel bo jut ambalé soxla até promotion wala lakas fo lakas ni artiste bi keke sok na ngarida anda fulan to itam angima ka jek no onjirign ne ilaytuna akom no pierre mbagnik sen nagalé tikan no xaref na pierre mamadou ndour itam fo lakas wonone roga fi adam baro ngarid en tout cas ne ilaytan no khu dawna son sout son taref ka na gimano aserto ala no ciosan serer lultena in bela ngarogo yal indawa ngan khan indonin jetay kamane ngorong o garid imbogo fo jetay itam afi ngano fog serer ambago an kerefna akenof muday watayonta oni brambak njarama kanjala par pierre mamadou ndour xedan itam ke yokna apam roga barke nin to agen wong itam bo mborem ke refna projet ke refna mbam ro fo yene fe jegona wo fo salu kan fe yontona rogo yalla barke nin to ino fop itam imadi yo kanjala par itam mo xerefna salu kan no atam tale fo abel tale yam itam kin kene so mo jegul to illa yan khator jamando fe to loxna ndiki danaka yakhanu kin saxte mo yob dam to kin ko itam o refanga ga o debandong te nyaaja o dam tan nyal fo res fo kiren xijata kala mi itam o mojo joka njale la fi ngani tam mojo wago sadaki nohnu akena le jegona koni tam kaga kajek solo pour ilayin joko njala pax nunu fop itam joko njala pax mbay kalom djouf joko njala pax itam o fog serer waxtu fafat koy mbarkata asor nda asor na ref ker na bo cey Zik FM
yak bogo fogol nana nga ken ande aso rafada ndako aso na ref ken na boye tere do emission kam asil meke na zik fm 89.7 gidim fop jok fop panjal gidim fop yo ngoyit na gidim itam to was no be ngoyit na wala bogo mbug inanda auto ndawe na itam numtu mo jongidma fogol nan gil wogna afela nga rogo yal botening fe na gara xedan rogo yala mad norna in xedan rogo mutla inno saytane mo ta pexe ka no fanywa agaya ina gay basil ne boy ndako ret men na tening fe na gara to of lenga fanyu gutin jam fu xi wala fogolé bo téni nga kara fela nga rogo yalla o yeng jam alhamdoulillah Zik FM Zik FM